alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ziyaare mbokki jullit yi yeewu ci waxtu bi yëpp. waxtu bi di waxtu bu foor li ñuy wax ni ñu boole ko ci awraad yi gën a foor ndax Baay Ñas radiyallahu anhu bi mu ñu yar ci bëgg Cheikhu Tidiane daf ñu waxoon ne famadoho cheikhi awraad yi mu ne tàgg Cheikhu Tidiane mooy wirdaam yi gën a kawe. kon ñu nit wax li nga xam ne gëm nañ ni dafay yokku teddange, dafay setal, dafay leeral sumay mbokki taalibe waaye dafay teg suñuy sëriñ seen place ci awraad yooyu leen ko gën a boole. moo tax bi ñu paree lenn li balaa ñuy dem ci jumaa ji ngir defaat leneen li ñu dugal wax ji ci diggante booba. maa ngi ñëw nag ci professeur Cheikh Omar Diagne. dafa waxoon ñu tontu ko mu dégluwaat wax ji, ñaari tontu lañ tontu, benn bi 17 minutes benn bi 21 minutes. mu jël time am 1 heure de temps ne tontu defut live dafay leeral. ba pare ci biir waxam ji mu yëkkati boppam fa gën a kawe sànni nit ñëpp fi gën a suufe. loolu bokkul ci màndarga ci ñun suufiyanke kawe. ñaareel ba yi tamit mu tuumaal nit ñëpp daanaka ne am na ñuy defar ay jaaru nangam dañuy nangam. ñooñu seen métier Cheikh Tidiane wax na ci, nee na xam-xam mooy xam yàlla waaye lasraar métier la. comme menuisier ni mu jàngee defar bant di defar toogukaay ñu koy fay, mécanicien jàng machine, sëriñ ba noonu la jàngee ci lasraar moom it muy métier am. kooku foog ñu nangul ña ca ne. ñàkk leen a nangul te doon professeur xam leer yi xam bay confirmer ñuy taalibe Baay ñu du taalibe Baay, loolu wane na boppam. su loolu passé yow nan ngay nekkee taalibe Baay nga bëgg Baay Ñas nga ne demoon nga ba naw ma man mun a déglu suma message vocal bu 17 minutes teg ci bu 21 minutes te xamoo suma tur jaaroo suma tur ne certain Cissé. taalibe Baay bu doyee dal moromi taalibe Baayam yari Baay des na ci yow gën a la topp Baay pour gën a yaru. su loolu passé message am bu njëkk bi mu ne doomi Baay dañuy dóor lii dóor la nangam. message su mujj bi mu ne waxut loolu, ñi doon organiser la wax. faram fàcc bi mu def nii bu ci ñaareel bi defut ko bu njëkk bi ñëpp la boole. benn taalibe Baay bi gën a suufe gën a bon gën a yées muy man Cheikh Ahmed Cissé tontu ko mu ñëwaat jël 1 heure de temps leeral boppam. boroom xam-xam bu amul grandeur accepté ba pare ne nit ñi accepté li nga wax te yow bëggoo accepté, loolu dëgg-dëgg xat la. te doomu aadama yi dama bëgg ñu utiliser seen xel yi. jaruloo nekk sa boroom xam-xam pour déglu Cheikh Omar Diagne. analysel waxam rek, première bi ak deuxième bi demal nga déglu ñaar yépp nga xam moom mooy kan. te li ma ko war a tontu yëpp mu ngi ci 1 heure de temps bu mujj bi. man dama ko wax ne am na xam-xam loolu waaye amut leeri xam-xam. mu weddi loolu jiiñ ma man kashfu ba pare ci mujjanteelu vidéo bi mu ne yow moom xam naa ne taalibe Baay nga. man na Cheikh Omar Diagne mooy kan ci péye Baay Ñas bi bay nangul nit ne kii mooy taalibe Baay këlee du taalibe Baay. maanaam bëgg càng, maanaam képp ku bëgg càng dangay doon jaam toppee. loo doonul sëriñam loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. waaye yow wax lu la neex ne ñi taalibe Baay. ma laajaat ko moom mooy kan ci péye Baay Ñas bii bay confirmer kuy taalibe ku du taalibe. ba pare gis nga dafa am benn yahud bu bon buñ doon rey, ñu ne ko waxal sa wax yu mujj. mu ne lu yàlla dogal ci man rek kay am. wax yu rafet, xam nga waxi dëgg la waaye naafeq la. nekkut wax ju ñu wax mu nekk dëgg rek dëgg la. wax ji nag du tax ne dëgg du ñaari dëgg benn dëgg la mais xaqiqa dëgg la. suñ ko tegoon ci sariya bu wér du dëgg. fii laay waxee da ngay dégg ñu ne non dëgg du ñaar benn la waaye maharifatu billahi bu teguwut ci sariyatu islamiya du dëgg. tagg Baay Ñas bu teguwut ci xam-xam du dëgg. kon dafay utiliser xeli nit ñi rek. ma bëgg nit ñi man nit ñi laay dimbale ndax Baay Ñas set na ba pare
te njaboot ak Baay Ñas gi cabak banaana leen boo koo ñam lum saf rek nga ne moo gën moo raw walaay nangul neen la ko da nga caalit rek waaye ka nga ñamut a saf gën a saf ci misaal pour ñu comprendre. vidéo bu mujj bi yow moom yëg na xadara bi ñu ngi koy annoncé mu toog ba bis bi mu door a def audio su fekkee ne jihaatkat la yëg na ne lii fii la jëm pour la nekkutoon di def ay live di yee nit ñi dafa xaar at a very good moment rek mu cabaxal li mu war a wax. te Cheikh Oumar Diagne maa ngi lay wax nga bàyyi sa xel bu baax gis nga man maa gën a yées si taalibe Baay photo bii ma def nii fii nga defee vidéo bi biir Wakaam mun naa ko topp ba génnee saal bi maanaam téléphone vidéo bu ci waay record wax lu neexut Baay Ñas wax ci njaboote Baay gi man Cheikh Ahmed Cissé ma génnee foo ko waxee te duma jug suma néeg si suma téléphone laa koy defee. nit ñi dañu xam lenn ci lu ñu bàyyi indil mënu ñoo jeexalee ba xam mbiri àdduna loo xam ne yow doo imaginer yaa ngi toog naan yow niveau bii nii wax baaxut waaye ñun mun nañoo toog fii suñu néeg wirda ba pare maa ngi jéggalu yàlla sax si wax bi xaaral ma fo nekk ci lu ñu neex ba pare dugg si suñ téléphone génnee fi nga waxee te su ma ragalutoon génnee hôpital bi ma génneel la ko na la fii la téléphone liñ ci mën ak liñ ci xam dafa yéeme dafa jéggi dayoo kon du ne yow yaay lii yaay lële nga doon ba pare dafa am benn proverbe bi English mu ne an elephant can't hide behind the bush muy benn ñaareelu proverbe bi mu ne the face is the picture of the heart. ñetteeli proverbe bi mu ne an invitation given to gorilla doesn't warrant him to join the dining. ñett yooyu benn bi mu ne ñay munta làqatu ci gàncax ndax moo ëpp gàncax yi su fa làqatoo rek feeñ. beneen proverbe bi en anglais li ma ci wax mooy golo boo demee ci àll bi golo gi neex la ba nga invité ko reer taxul ne dafa war a raxasu bokk ci boole reer bi de na toog place golo ñu may ko reer. beneen proverbe bi ma ne xar kanam mooy photo xol. Cheikh Oumar Diagne ñun duñ la wax fi ñu jaar ak liñ jàng mais sa xar kanam ku ko xool xam ne dangaa tiit si sa biir xar kanam ku ko xool xam ne am na ñu lay farle parce que lu tax nga ñëw waxoon doomi baay yëpp seppi ñu mag ñi ixtiraamal leen sànni ñu ndaw ñi. bi fi Baay nekkee woon doomam yu mag yi ndaw leen doomam yu mag yi bi ñu fi nekkee doomi ndaw yi ndaw leen ñoo ñooy doon mag ëllëg ba pare doomi sëriñ su baax taalibe su baaxee yàgg naa jëriñ kër sëriñam ndax sa wareef la nga toog publiquement ne man maa doon bi maa jël wirda Baay Mbay Ñas jëlutoon wirda mooy sa réeree Baay mooy sa ñàkk a xam Baay mooy sa oyof ci maxrifa yaa ngi naan ñu doxi maxrifa jarut ni wax nit ñi doxi boo waxee ñu xam foo toll kon yow yaa ngi xam waxtu beeg bi nga njëkkee jël ak mujjee jël ak yooyu kon yow xam nga loolu xàmmeewuloo loolu nga ne yow bi ngay jël wirda Mbay Ñas mu bàyyi yal na yàlla guddal fanam jëlut wirda te nga ne doo nga séeru xam nga kon ne laboo ci bàyyi yow jeexoo ci bàyyi ba pare war nga mun a toog publiquement live lu ëpp fukki junne nit nga ne taalibe Baay nga ne yaa doon wax doomi Baay demal jàngi bu fekkee yaa def loolu lu baax la waaye ndax wax ji war na la yow buñ fàtte ne Cheikh Tidiane Chérif bi boroom xam-xam yi doon ñëw di laaj ci doomam taalibe bi intervention bu rafet bu mu def xam na ne ñii di ñëw question yi doomi Cheikh Tidiane àggagut foofu mu suturaal sëriñam waxut ko waaye yow nag nga ne yaa ko doon wax demal jàng yaa ñëwaat waxaat ko publiquement lan nga namoon ci loolu kuy saa yu ñu lay gën a déglu rek di gën a gis sa oyof ci xam-xam saa yu ñu lay déglu di gën a xam yow fan nga jëm fu mu nekk ni danga ñëw ne waxatoo ñële waxoo ñële yow li nga wax mooy ñi doon organiser ba di wax ne joxe neen 30 millions man pour man ni ma def nii mënoon naa ñëw ne
xam neen foo ko defee, dama la yónnee photo bi nga gis fi nga defee vidéo bi nga xam ne ñun xam neen ko. waaye nit joxe na 30 millions kan la? kan moo joxe 30 millions? danga naan ñu diw moo joxe 30 millions, diw la ko jox, fii la jaar, ñu xam ne wax nga dëgg. nga ne yow dundeewuloo faydu bi. maa ngi lay woo ci bu fekkee ne patriote Sénégal nga, ñaata société moo nekk sa tur, génneel ñu fichier bi nga fay douane bu Sénégal année passée. mun na la génneel suma ñaar nga xool man Cheikh Ahmed Cissé lan laa dugal ci suma keesi nguur. ma wax la leneen. Babacar Thiam mu bàyyi mi daan zikar, suma dàqee zikar tuuti la te ñoo nuroo baat. neen la wax maa ngi nii ban daayra laa dem depuis 2010 ba léegi ñu jox ma xaalis ma jël, man Cheikh Ahmed Cissé. te dama mën a zikar, mën dafa am, mën a ndoor am, mën am, man dama mën. kon li nga ba pare suñ alal, suñ programme ñu ngi koy dugal ci faydu bi. yow nag su fekkee ne taalibe Baay nga dem ba nekk professeur, jël wirde ci Baba Lamine ak Cheikh Moustapha bi mi nga tudd, nga xam ne xam naa ko bu baax. conférence internationale bi ñu def fii doomam bokkoon na ci ñuy jàng alxuraan, ma koy woo ñuy woowante, ma xam ko mu xam ma, xami doomam macha allah. mu may suma best friend jabar. Moustapha bi moomu den ko xam. ziyaare Baay Ñas yi ndax da ngay joxe am nu ñuy xamee ne taalibe la, ak quelque sorte lu mu mën a xam ak fu mu mën a toll. bu la neexee bul dem gàmmu. Cheikh Oumar Touré mu ne gàmmu benn yoon doy na ci, te kenn wenantewu taalibe Baay, amuñ problème ci loolu. waaye nag ziyaare Baay doo ñëw, duñ la gis, doomi Baay yi nii ngay wax gisuñ sa njëriñi xam-xam ci ñoom. nga ne professeur nga, musoo defar benn téere Baay tafsir ko wax ci nangam. nga ne da ngay defati live di wax ñan ñooy taalibe Baay. maa ngi lay wax ne jërëjëf Jaañ, Baay wax nañu ñan ñooy taalibam, xam neen ko, leer na. Baraam Jóob wax nañu ko. waaye li ma bëgg nga xam, booy wax ne ñi ñooy taalibe Baay, génneel liste bi. képp kuy taalibe Baay bindal ñu turam, comme yaa ngi confirmé kii mooy taalibe, këlee du taalibe. ba pare boroom xam-xam nga wax taalibe bu gën a tuuti nga xam ne taalibeem sax leerut, muy Cheikh Ahmed Cissé, wax la 21 minutes nga jëlati 1 heure de temps. rankiñe nga, defantekat nga. ñaareel ba, woyi mbalax, woyi ndaga nga utiliser ci kaw imam Cheikh. yow yaa bind ci internet bi ne imam matut imam, matut la imam. tey nga ne yaa koy ixtiraamal naan waaw téeméeri million nit, ñaar téeméeri nit. waaw Cheikh Oumar Foutiyou Tall bi muy tafsir Jawahirul Mahani, téeréem boobu ñuy war a ma rima, wax na ci ne benn làmmeñ su taggee tey xas suba, buñ xool kim tagga kim xas, neen xool nit ki mooy kan. yow yaa taxaw démb xas imam Cheikh, wax ko lu la neex. bind yi nit ñaa ngi ko yónnee wante. Pape Diouf wéy ko, nga bëgg a utiliser loolu dóor ko ci kaw imam Cheikh ne buñ leen wéy ci ndaga Benjamin Diagne. ay Cheikh Omar Diagne, imam Cheikh ngay tudd di tudd Benjamin Diagne, di tudd Ibadu Rahman. dafay firndeel li nga waxoon ne matut la imam. ndax nit soo koy tudd danga koy tëkkaleek ñim doon nel te nawle. Cheikh Omar, nit ñi am neen xel, ñu ngi lay déglu. xam nga looy def? yow da ngay jël juróom benn dëgg, jël ay politique, jël ay lay, nasee leen ko ñoom ñaar. xam na comprendre ngeen li ma bëgg a wax. maanaam wëy ndaga xaraam na, mu jël teg. doomi Baay Ñas yi mu ne ñu mag ñi baax neen, mu jël teg. xadara waruñ koo tuddee nit, mu jël teg. xam nga yëpp dëgg la. léegi nag ci diggante yooyu lay dugal politique am. moo tax ma bëgg nit ñi utiliser xel. yow nga xas imam Cheikh ne matut la imam, matut imam, wax lu la neex ci moom,
ëlbatiku tey Pape Diouf wéy ko nga ne déedéet waru ko wéy ndax imaam nit ku baax la nit ku nàngam la imaam ngay tagg wala ba tey xas yi nga doon xas imaam ngay continuer utiliser par Pape Diouf mu warut a wéy ñun xam nañu am nañ xel kon Cheikh Omar Diagne ba pare ndekete yow ni nga ragale naan man duma ku ñuy dóor fii laa nekk fële laa nekk fi nga nekk jaruta wax sa téléphone bu fayoon sax man Cheikh Ahmed Cissé ku la soxla pour ñëw maanaam dimbale la maanaam yow tey ku la dóor tey daf lay dimbale ndax ñëpp la bëgg ñun dañu bëgg nit waaye yàlla mi ñu gën a bëgg bim ñu teree njaaloo daf na ku njaaloo ñu dóor fekk yàlla bonut yàlla mi ñu gën a bëgg dinañ yóbbu safara kon yow ñi bëgg bàyyi ak ñi la bëgg te war a ñëw maanaam parce que xale moom den koy dóor te xale dafa bari façon xale niveau la maanaam xale la sa xale la yaa mu ngi feeñ ci sa 1 heure de temps bu mujj bi ngay taalibe bàyyi déglu Cheikh Ahmed Cissé munoo jaar sax ci turam certain Cissé jël ñenn ñëpp def leen dóorkat nangam dëgg sa loolu suufe na waaye su fekkee ne yow dooy dundee faydu nekkuloo ci benn organisation buñ leen di dundalee wan ñu lan nga dugal ci duwaanu Sénégal comme Macky Sall moom baaxut ku ko bëgg da nga bon nangam yooyu duma ci sori mais wan ñu yow génneel ñu preuve ku wax ci mbooloo da ngay indi seede ci mbooloo indil ñu preuve yow lan nga dugal ci gouvernement Sénégal loolu bëgg nañ ko xam bëgg nañ ko gis bëgg nañoo xam lan la ñu mën a xam ne dëgg nag li nga doon wax dëgg la mais wax rek sans preuve dafa yomb man mun naa la indil ñaari société ci Gambie nga xool ban tur fa ne tur boobu noonu xam nga abike mën àdduna lu ne mën na nekk tur boobu nga xool numéro tin nombre bi fii ci Gambie booy ubbi société da ngay am tin nombre ak tin nombre bi nekk fii ban tur la ba nga confirmer loolu ñu wan la lan leen dugal ci douane sunu réew ñun suñ taxe donc waxoon live ça n'a rien à voir ak yi ngay dugg maanaam sa mëtadi dafa feeñ waaye nag Baye Niass maqaama bee tàng martaba bi tàng sëñ Fallu Mbàkke radiyallaahu anhu nit dafa ñëw na ko sëñ bi yow nga ne yaa ñu doon waare ne ku def lu bon dafay nangam waaye diwa ngi def lu bon di dem rek sëñ Fallu na waaw noonu la yàlla bu bëggee sa jël métti da lay yéegal ba ca kaw ndax soo daanoo mu métti Cheikh Omar Diagne sa jël a ngi ñëw yaa ngi dem defal ndànk arrêteel tuubal nga ne nit ñi neen am gëlanaru nangu mais pourquoi pas yow mënuloo nangu nga ñëw ne déglu naa suma benn mbokk Cheikh Ahmed lii la wax lii dee dëgg la waaye lii ànduma ci ñu waxtaan ci xam-xam mu jeex mais ba tey yow da nga bañ you are so defensive aar sa bopp maanaam yow ñoroo nit ñi comme man ni ma ñorutee nit ñi xam nga man ñi may déglu ak ñi may yónnee message ñi ma bëggee du man de bis bu ma noppee ci bàyyi ñu noppi ci man bi may jaay ay yére di gàddu yére di wër di jaay Grand Yoff dama doon déglu Lamp Fall FM parce que foofu ñu bari dañ koy taal benn waaye woote Lamp Fall FM ne waaye yéen muriti yéen a ngi wax ne lii seen rajo bi rajo diine la waaye yéen sëñ Touba rek ngeen di wax la ko waaj a tontu moo tax may indi wax ji mu ne ko dëgg la de nekk ci sëñ Touba buñ noppeeguñ ci sëñ Touba buñ noppee ci moom rek jàll ci njaboot gi buñ noppee ci njaboot gi jàll ci sëti buñ noppee ci sëti jàll ci muqaddam bi buñ ci noppee jàll ci taalibe door a jàll ci ñeneen dama ree ba suma yére yi daanu ngir xaal xam ne bëgg sëriñam la waxe waaye nit ñi lay seetaan nit doon taalibe Baay du yow leen bëgg du yow la ñuy seetaan comme man il faut faire très attention ba pare si sa wax ji xoolal politique bi ngay def gis nga képp ko taxaw ne kilifa diine yi ñoo em benn leen yow xamoo li ngay wax képp ku bëgg ñëpp gërëm la naafeq nga mbëggeel muhabba bi ànd ak zawqu nga xam ne ci kenn nga koy am mu lay jëriñ boo ko amee ci ñaari sëriñ duñ la jëriñ ci kenn rekk nga ko mën a am waaye yow bëgg nga raaxaale mbooloo ne waa Tiwaawan nga bokk sa papa nii sa nangam ñun bokkuñ Tiwaawan musuñu fa bokk
suñu baay taalibe baay suñu maam taalibe baay suñu maamata taalibe Maam Alaaji Abdoulaye Niass ñun bokkuñ foofu. ragal péete dafay xañe wërsëg. ñëpp lañu màggal. nit ñaa ngi am relation ak waa Tiwaawan yi nit ñaa ngi am relation ak muriti jarul wax ko maanaam sooy waxati ci xam-xam génneel sa bopp wax ñu xam-xam rek nga dem bis boo ñu ñoree ñoo lay lijjantee xam. bàyyi musul ñëw suma bàyyee nangam ci yàlla lañu oo ñu uyu ju ko ba xam ne góor gu mel nii ki ko mun a yar ba mel nii ku baax la ñu fonk Maam Alaaji Abdoulaye Niass. kon yaay lii yaay lëlee yaay nangam yaay ningim yàgg ci mbir yi taxuta am ci mbir yi loo xam ne ka ca yàggut mënu koo am. taalibe Baay acte la saa yoo si nekkee yaa nga ca soo sa jógee nekkatoo ci. loolu laa bëgg nga understand. encore une fois Cheikh Baye Niass ña ko jëli woon doon ko dóor di vidéo maa ngi laajte encore une fois ana ñooñu. ana ñooñu. Cheikh Omar Diagne mii toog fii téye làmmiñam bi di wax lu ko neex di saaga dafa bari façon. mën nga saaga mu siw comme ñu ne sa nangam ndey loolu saaga la mais boobu fen la du saaga parce que su ma la jàppee dinaa nangam sa ndey soo jàppee yaayam doo ko def da nga fen boobu fen la waaye saaga dëgg wax la. Cheikh Omar Diagne vidéo yëpp dafay saaga te mënoon na décortiquer lan mooy saaga yi nan la doonee saaga moom lim jàng la xam waaye ñun lu ñu jàng moom xamu ko de. ñëpp toogaat noppi mu toogaat confirmé ne fii laay nekk duma ku ñu door du may nangam nag dafa tiit. man duma nitu violence bëgguma violence waaye nag nangu naa tey dóor suma doom ji ma gën a bëgg pour mu baax. Cheikh Omar Diagne dafa désafi yar pour mu gën a nekk taalibe Baay bu baax ndax nit ku baax la. dafa disaaf yar man maa ngi woote ci loolu pour la première fois nit ñi dégg ma ci te duma ci réccu dara ndax xam naa fi mu jëm xam naa ni muy waxee xam naa li muy wax. Cheikh Omar Diagne nga baal ma accéléré nañu sa téléphone du ma nit ko sew du ma waxantu maa ngi gën ci màggaay ak yàlla billahi lazi laa ilaha illa huwa wax ji su dee amul yàlla bu ma naanati ci kaasi Cheikhu Tidiane yi am na koy doxaan Kër Masar te may ma tuuti ma ñëwaat ci loolu. yàlla nag laa waat nangu naa it ne dama la tuumaal waaye dana leer pour wan la ne ña ngay sikkal yow yaa leen gën a sikk te ku ma xam man xam ne Cheikhu Tidiane rek laa bëgg. ku ma xam man xam nga li ma doon ci Cheikhu Tidiane waaye neen dem rek du da nga jug campagne pour pays baay bi taalibe baay bi ci turi taalibe laa ci turi dama am xam-xam ci turi dama xam lu may wax ci turi dama am niveau sa niveau léegi mu feeñ. maa ngi ndokkeel nag bépp taalibe boo xam ne nonsense yi Cheikh Omar Diagne di def nii daf la naqari maa ngi leen di ndokkeel di leen bégal ne Baye Niass ma daan fayul boppam Cheikhu Tidiane ma daan fayul boppam yonent mi daan aar Baye ba muy woy naan kafaaniya makaral makirina Baye Niass moomu ba tey mu ngi fi te dina ñëw du yàgg dana ñëw te xol dina sedd. kon maa ngi bëgg taalibe yi ñu gën a muñ te xam ne nonsense yi nii yépp dafa am ñoo xam ne dañuy am seen problème ci biir nga génn saaga kenn ñu woola di la félicité. ñaata nit ñoo nekk Medina Baye d'accord ci li Cheikh Omar Diagne wax ñaata nit a koy félicité. loolu pour man du jëmale mbir yi kanam. nit munta ñëw saaga sa rakk wala sa mag wala sa nijaay wala sa maam wala sa xarit nga ne ko neexut ba neexut wax nga dëgg déedéet. Guinée Bissau demoon naa fa soo jotee waa Guinée Bissau
yow la ñuy joteel soo demee ba génn fa ñoomi neen ñu ne ko yaa tooñ bul defati li bul nangam ku mel ni Cheikh Omar Diagne kenn du ko encouragé ndax dafa am ñu muy may fit dafa am yoon bu muy xàll te yoon boobu muy xàll buñ fa yeggee dañuy mujjee tardé parce que dañuy defante rek di xuloo di xeex di dóorante rek kon moom foog ñu fere ne ko ci baatin ak ci zahir yéen taalibe yi nga xam ne mënu leen koo gis maanaam man accès bi ma am di xam yan message lay jot di xam ñan ñoo koy woo di xam maanaam fi muy enregistré ban location la man yàlla may na ma accès boobu ci xarala yu bees yi ak bëgg gi ñu bëgg bàyyi tamit wala bëgg-bëgg lu bi ñuy bëgg-bëgg lu bàyyi maa ngi gis benn organisation aar li ñu bokk xaw ma ñoo lànk maanaam nekk ci organisation aar li ñu bokk muy suñ everything di bàyyi ñes ñun am nañ accès boobu yéen ñi amul accès jël leen seen kurus yi ad'uuni astajib lakum la yàlla wax tegul ci benn sart neewut taalibe bu mag bi taalibe bu ndaw bi ñaan leen yàlla yow yàlla Cheikh Omar Diagne mii nekk fii di saaga Baye Mbaye MC bu Baye di saaga doomi Baye yi léegi daf leen séparé nee na ñu mag ñi waxu leen kon ñu ndaw ñi la saaga Cheikh Omar Diagne mii nekk fii di tuutal faydu bi ci turu fayda yow yàlla na nga wax li nga bëgg ñu seetaan lu yàlla di def kenn tuuti wut pour xeex ko Cheikh Omar Diagne mi taxaw ci internet bi di saaga imam Cheikh di xas imam Cheikh Pape Diouf ñëw mu utiliser loolu nga xam ne laqat non adduna moo tax yal nañu yàlla may xàmmee yal nañu yàlla may leer ak xam-xam ñu mel ni kuy wax dëgg fu mu nekk yow da ngay ñëw rek ne waa dëgg-dëgg musique baaxut warut ko woy déedéet Cheikh Omar Diagne ëmbut ci loolu xool leen miiram bi lan la doon yàq imam Cheikh Omar Foutiyou Tall mu ne ku tagg nit tey xas ko suba neen xool yaay kan buñ xool nit ki mooy kan ba pare yow am nga xam-xam ñu tontu la nga jëlaat une heure de temps waa may lii man duma ko ñuy dóor am na ñu may jox baatin kii moom taalibe Baay la kële du taalibe Baay man nangam suma niveau dafa kawe waxuma ak ñii at bii laa jël wér la fii laa tarbiya fii laa ngappati ngooluli fii laa nii fii laa naa what type of nonsense is that suma mbokk yi jël leen seen kurus yi jël leen alam tara kayfa yi yéen ñu mën falama tabayanna yéen ñi mën barhut batuta yéen ñooñu ñépp jël leen li ngeen moom ngeen aaree ko bàyyi waxin la de mooy ngeen aaree ko seen mbëggeel ci bàyyi parce que am na message yoo xam ne boo xëyee déglu ko rek da ngay feebar daf lay rey Cheikh Omar Diagne loolu lay def ñaata nit lay pikiir naqar bët bu set kenn tuuti wut nag pour xeex ko kenn laa wax kenn ku ne la nga mën rek defee loolu ñu mën junne salaatul fati neen ko haddiyal Baay tawasul ci bunti Baay Ñas na taalibe yi xaatir ci moom parce que man billahi lazi laa ilaha illa huwa Cheikh Omar Diagne fa mu jëm ñeneen daneen ko topp te dafay gën a ñaaw dafay gën a métti xam naa ko ñun maa ngi muslu yàlla sa bugg a wax ne ñun xam nañ lii jàng neen lii nang loolu sa bugguma cee dugg mais xam naa li may wax kenn musut ma dégg ci façon yi waaye Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu dafa digaloon benn taalibeem bu ñuy wax Alaaji Birane Cissé imaam la mooma njëkk a may soxna ci kaw àdduna daf ko ne xabarakal la taalibe fañ koy yomba xeeb te kuñ xeeb fañ lay xeex moom salum loon moo tax may waxee ni muy waxee xabarakal la taalibe fañ koy yomba xeeb buñ la xeebee fañ lay yomba xeex fexeel ba boo xàggee ku la njëkk a song xëkkatil ba ca kaw teg ci suuf bu boobaa da nga mucc waaye ki la njëkk a song bu la mënee ci xeex ngay dëkk te taalibe du ko dëkkee xeexkat du mucc lii la ko sëriñ bi wax loolu mooy lan mu ne ko fexeel ba mu ne na nga xam be prepared na nga xam ne soo demee den lay xeeb because taalibe nga mënuloo lu dul satala nga am ay kurus ay téere te nit ñi léegi nawloowutuñ nit ci loolu mu ne ko den laa xeeb te suñ la xeebee dineen la xeex mu ne suñ la xeexee mun la ku ñëw rek def naan xay du dara ki xamul dara démb la ko fi kii nangam
mu ne ku la njëkk a song ekkati ko ba nit ñi gis ko nga oole ne kaay leen ba nga gis nit ñi gis na yaa ko enu nga dóor ci suuf nit ñi danaan kii nii la mel. day am ci làmb yenn saa nga jox mbër avance mbër mu ne la déedéet dafa teel. kon Cheikh Omar Diagne mii neen fexe man de li ma mën dinaa ci ne te bañu ma ko aw ma ak moom problème fi mu jëm ak li muy wax moo ma neexul te moo warul loolu laay xeex man bis bu ko bàyyee ma ba ko bés bu ko bàyyee rek ma ba ko. kon taalibe yiy déglu yiy jot message yi buñ ci xeeb seen bopp su leen neexee sa mën ngeen a ñaanee yow yàlla su dee Omar Diagne li muy def ci dëgg la ko teg yàlla na nga ko dimbali su dee li muy def daf ci am beneen objectif bu dul dëgg yàlla na nga ko nangam wax leen loolu yàlla ngeen toog xool une semaine. taalibe Baay du caaxaan taalibe Cheikh Tidiane du caaxaan jullit du caaxaan te maa ngi moytandikuloo ñenn ñii oo Omar Diagne di ko féliciter naan ko neexut ba neexut wax nga dëgg amut sutura. ndax su amoon sutura du wax ak Baye Mbaye na ko demal jàngi ay at mu toogaat ci public bi ne moo wax Baye Mbaye na demal jàngi. na ngeen moytu seen bopp li may wax xam naa ko bu baax man téléphone lu ma ci mënul rek amut waxin la mooy mën naa ci lu bari ndax mën lépp kenn amu ko te le fait que am naa sa numéro mun neen koo manipuler te lu bari because hackers yaa ngi fi dañuy dugg ci société yu gën a mag Amérique di génnee seeni email xam ne nuñ koy defee te ña nekk Angleterre ñi ma génnee lii nekk ba Angleterre moom mu ngi wax waaye à l'âge de 18 ans laa leen jox wir la donc mu bàyyi xelam bu baax a baax na tuub Omar Diagne na tuub na bàyyi li muy def na dellu ginnaaw parce que doone ci mbooloo nga bokk nga gis mbooloo ma nga ne hee suñ mbooloo mi de nangam it doesn't work that way. yow soo jëlee wir ci Baba Lamine nekk ci Moustapha Bité mu nekk sa sëriñ nga gis loolu naqari lu tax jaaruloo yooni taalibe dem ci Moustapha Bité ne nangam de langi nen ne wax ak Baba Lamine magi sëriñ magi Baye Mbaye la ba pare sëriñam la baayam la aussi su ko Baba ne kii de ñëw na fi lii la wax defal nangam daf koy def mais dem Wakaam yuutu sa téléphone rek wax da ngeen di dóorkati folklore c'est une folklore nangam xadara doo ko tuddee folklore maanaam xadara boobu sa li nga ci wax yëpp moo ko jarut. yéen ñi am xel laaj leen lan moo tax Cheikh Omar Diagne di war a critiquer xadara bi lan ban objectif moo nekk ci ginnaaw bugguma dugg sax ci yu sew ndax bugguma sew mais man xam naa dafa am intérêt de conflit bu muy xeex jaarale ko utiliser taalibe yi. Baye Niass noonu na jàngi leen ndax ngeen def nit ñi ñuy nit jàngi leen ndax ngeen gore. damay gis man benn vidéo nit commentaire ne nit demaat ci vidéo Omar Diagne ne man dama meroon dama nangam il faut ñu am pas-pas xam lu ñu bëgg. ñun merewuñ Omar Diagne parce que Omar Diagne la bëgguñ ko parce que Omar Diagne la ñun Baye Niass rek a ñu ñor biñ ne Baye Niass point leen ci teg dara teguwu ci. léegi Baye Niass boobu nag doo mun a ñëw di këlikalee di nangam di indi ay bayti baay di ko défendre li ngay wax du mun a dem. kon daal lii mu nekkee ak lii mu def wane na boppam maa ngi koy yemale fii di jéem a dem fexe nekkaat ci leneen loo xam ne jaamu yàlla la comme lii. doomi bàyyi sëti bàyyi muqaddami bàyyi taalibe bàyyi nen leen fexe benn maam xalifa defoon ibnu Mayaba duñ maam xalifa du ñun de waaye neen fexe jaar fa ak Cheikh Omar Diagne su dul loolu fa muy mujjee danañu naqari ji bu dul loolu ñeneen daneen ci topp te suñ ci toppee ci moom la ñuy sukkandiku ndax moo oote woon ne taalibe baay la. islaam mustaragal noonam waaye ay doomam la ragal mbiri baay mi mustaragal noonam bi Papi Baraam Jóob jaaxlee ñëw daf ko ne ku may jéem a lor yaa ngi may yokku waaye nag ragal na ay ñu oote woon ne taalibam leen ndax li muy wax ñu bari ñemewuñ ko wax mu ngi koy wax ci benn sañ-sañ na man taalibe baay laa
te ñun xam nañ ne am na fu nit di bokk boo ñëwee ci bàyyi doo ñëw à 100% ndax fa nga bokk ak la nga nàmp xam nañ loolu bu baax xam nañ ko. kon man moomu ma bàyyi aw ma duraane kii mooy taalibe ak kii du taalibe comme moom ni mu ko defee waaye maa ngi gën ci yàlla ne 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 Omar Diagne li muy def objectif la ci am na lu tax mu koy def te ñi koy woo di ko dëgëral ko félicité na ngeen bàyyi seen xel amul sutura bu leen feeñalu tey mbir mën naa ñëw ba ne keroog ba ma waxee nangam diw noonu na ma nangam diw noonu na ma nangam faites très attention be very careful how to deal with him. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.